dal leen ak jàmm ubbi leen yéenekaay ñu xëy naka tàqat ñeneen lañ ca xëy xaatim naka Le Soleil yéenekaay lañ koy dooree ak campagne agricole bi nga xamante ni ca la tàmbalee les raisons d'un budget record naka budget bi nga xamante ni moom la ñu am ci atum ren ji nag moo ëpp foofu li fi daan am ubbil yéenekaay mais nee na ci ñaari at naka enveloppe ba ñu jagleeloon campagne agricole naka romb na ñeen fukki milliards dem ba 70 milliards ëppatalaw nee na le gros montant à l'achat d'engrais naka toll na ci 41 milliards de francs CFA loolee rek waroon na tax nag li nga xamante ni moo di mbay mi baykat yi gis seen bopp waaye ba saa si tembi naka jafe-jafe ñoo ngi calalu ba léegi ba tey ci biir yéenekaay ba gannaaw lakk-lakk bu amoon foofee naka ca diwaanu Sandaga président de la république naka jóg na rek ngir wàllu ñooñee yàqule nag lu toll ko 75 millions la jukki rek ngir jàppale leen ñi nga xamante ni ñoo lakkule woon foofee ana rek moo war a doon avenir de ëllëgu rek boobu le site nag laaj la woo xamante ni yéenekaay bi de Soleil xëy na koo fësal mandat yéenekaay xëy ci fësal leneen nag refus d'application ci njëg yu bees yi nga xamante ni moo am fii ci réewum Sénégal kuréel bi ñu duppee DC yi naka jóg na rek ngir rek fexe rek bo daan bépp commerçant boo xamante ni bañ nga teggi njëg yi nga xamante ni moo nekk ci marché bi loolu nag ci yéenekaay bi di le mandat ngeen mun ko faa jàngee 24 heures yéenekaay jikkaat ci loolee nee na pratique de prix illicite naka ak commerçant yi nee na Aminata Assome Diatta ministre bi ngàlloo wàllu woowee naka nee na si tànk yi naka tànk ba mu taxaw rek moo di tànk guerre ak commerçant yi nga xamante ni dañoo bañ a wàññi njëg yi muy fulla nag njëg yi nag war nañu mun a wàññeeku coowal suuf moom xaw ma kañ rek la ñuy yeewu rek te du ko fi amat ci réewum Sénégal ubbil yéenekaay bi di vrai journal la mu xam rek mooy déclassement forêt classée bu si bi xotaan la mu ca xam ne nag moo dina tolloo ko 75 hectares yoo xamante ni si dañ ko affecté ñoo xamante ni ay entreprise la ñu yor di seen prix daka di ko jaayee ci marché bi te neexul état bu Sénégal loolee nag la réew mi yéenekaay ni fintoon ni naka ñoo ñi nga xamante ni moo di yenn ci commerçant boo moytu nag amende bu diis lool wala sax prison dana dal seen kaw ñi nga xamante ni nag ñoo yore waral kuréel googu nag nee na ñoo ngi xalaat boo xam nees war a def rek ba yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni si moo am ci commerce boobee nag mu mun fee dàkk critique yéenekaay nee na naka fi mu toll ni naka jàppaleen Macky Sall naka fa mu tegoon loxoom naka coom teggi na ko ndax fi mu toll ni naka bëgg na képp koo xamante ni teggi nga yoon rek mu dal dee daan sa kaw bref lu ne weng nag te dara du la si fekk loolu moom bés ni ki tey daal dina koy jeexal critique yéenekaay moo ko xëy fësal te xam ne nag Pape Amadou Sarr moomee nag xam nañ léegi ka ko wuutu naka moo di Abi Seye naka fi mu toll ni moo war a jël lenge yooyu naka dal dee doxal loolu ñu duppee ca deer gannaaw Pape Amadou Sarr bi ñu dàqee foofe gannaaw kàddu yi moo dal dee yëkkati teg ko ci kaw diine ji wàllum politique ak direct news naka local 2022 naka déroute bi am foofee naka ci diwaanu Guédiawaye Dame Seck naka daal dinay déterré bu baax a baax su li fi nga xamante ni moo doon métti la mu ca xam rek moo di Aliou Sall naka moo daal dee sélectionné en amont participants yi nga xamante ni ñi ci ëpp ca ñoom naka dañoo nekkoon en mission commandée wax ci alerte quotidien mi nga xamante jot na alerte jàngoro ji di jàngoroy roñoo naka chiffre ya mu daal dee fësal naka ci ñaamee jàngoro joojee moom ëpp na dayoo de ndax lu tolloo ko 850 000 personnes yoo xamante ni laal nañu ak boobu la jàngoro 1500 nouveaux cas en moyenne dénombrés par at mu jot nag lu tolloo ko junneeg juróomi téeméeri cas 1200 malades actuellement sous dialyse ñoo xamante ni chaque semaine naka ñu war a defi dialyse loolu naka di xayma bi nga xamante ni moo tukkee ci jàngoro joojee ñu duppee jàngoroy roñoo niki démb naka la àdduna wërngal këpp doon ko màggal Vox Populi moom naka bàyyi roñoo googe te wax ci covid 19 ñaari at yi nga xamante ni jot na koo am ci réewum Sénégal naka nee na daal am nañ ci rëccu bu baax gis ni naka askan moom ñoo ngi bàyyande ko baax a baax ki xam ne lu ñu mel naka di Bara Gueye moom mooy directeur bu SNEIPS tiir na naka sonné d'alarme te xam ne naka jàngoro ji moom moo ngi fu saa si tembe Vox Populi dikkaat ci maam Abi Seye moomee nekkoon nag 3FPT naka fi mu ne nii moo wuutu Pape Amadou Sarr foofee naka ca délégation à l'entrepreneuriat rapide ñuy jooy li nga xamante ni si moo di njëgu dund gi waaye naka leneen loo xamante ni si nar naa daal si ko askan ni moo di njëgu ciment gi Dangote nag si jamono ji nee nañ daal yokku prix bi ciment bi munta ñàkk ndax fi mu toll nii nag lépp lañ koy liggéey dafa dal dee seer Sénégal moom si jamono ji ñoo ngay waaj a riposte bu baax a baax te xam ne nag du yàgg dara njëgu ciment bi moom dina fi gën a yokku ay fu ñu jëm yokku suba yokku xëy ngoon le témoin yéen kay xëy di témoigner nag personnalité yi nga xamante ni dañu na tekki seen ndombo tànk gannaaw bi nga xamante ni ay kàddu yu rëy maanaam daal lamiñ bu rëy moo tax daal ñu daal dina fay génnee kasa jiitu nag Moustapha Lo demeeku nañ ko fa Ousmane Sonko waxi noppi colonel Abdoul Aziz Ndaw capitaine Mamadou Dieye Abdoulaye Ndour Sori Kaba Moustapha Diakhaté ak capitaine Touré ñooñu ñëpp nag àndoon nag président de la république dañ leen a dàq gannaaw ba ñu yëkkatee ay kàddu yu rëy jëmale ko ci askan wi tàggat yaram suñu làmb yéene kay xëy fësal nag Boy Niang 2 Sa Thiès Reug Ama Baldé et Siteu ñooñu nag ñooy yaakaaru ngir rek fexe ba jëlaat làmb bi yëkkati ko ba ca kaw a kaw lu mu ci doon lu ne ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg